أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم نور الإيجاد والإمداد والاستبداد نور الكون والسر وجودي وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلا يوم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم mbokk yi ñu ngi sant yàlla baax di nuyu ñu ngi amati mbégte boo xam du jeex Abdou Thiam mu lay ndokkee ci waxtaan bi dëgg yaa ko dafa yomb waaye defar moo jafe yàq lu yomb mais defar lu jafe dëgg tant bi soo koy lalee day gaaw mais soo koy tant day yéexaay boobu nag moo tax nit yàlla bind ko muy yéex Allah te lu dul nit yàlla bu ngeen bind day gaaw nga ne ma laay wax ma ne mbaam fas tar bay nag bu juddoo léegi dox léegi kon gaaw bi amul solo na yéex te dal te neex lool tegu ci njub njub mooy affaire dafa yéex jaay ku mu neex nga tey rek man ko léegi amul yan ma tax ma ne yàlla am na lépp ma ne déedéet yàlla amul lépp waaw si jaay waxati jël leen woon encore ngeen waxati sami jaay waxati na ma ne yàlla amul lépp nga dama ne yàlla amul ma ne yàlla amul mbon yàlla lépp am baax awul aako laayam baatu waa sabro laa yàlla mi biir yàlla boo bëggee xamal lépp dafa baax dafa leer yu yàlla Muhammad ne nga war gaa yi nga ne leen man sama yërmande mooy jiitu sama mer inna rahmati sabaxat xadabi sama yërmande mooy jiitu sama mer waxtu ku ngeen bokk ku ngeen bokk ama mer tension du may diri islam tey diri islam fi ñu toll xam nga lan la defal nit ñi ñu am dal defar leen la ilaha illallah damay wax ne sa nit yaay day wax ne ay asamaan su tey banaa ko heure yi sa nit la tey maa ci heure nit la dëgg moo tax ñeenti heure la am dafa yéen at bi ñeenti heure la am nit ki xenu at mi xenu mandoor ba xenu la ne ka alu akbar ñeenti pax bu bën la am lay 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 ñeenti araf Muhammad ñeenti araf foog ngay duus waxti wasaati saftu li zikri saatal mamadan mi waqad sirtu jaylama duus yooyu moo war yàlla bi aalam sokkante aalam bi li ci am maanaam duus rek la mu jeex tàkk duus yooyu la la bàyyi waxoon ne ñu ngi préparé borom duus ñu ngi préparé borom duus kan muy duus
ñëw ndeysaan mu ngi ñëw yàqu dara nag. bu ngeen ma dafa ñëw. kon pare rek. maa ngi sant yàlla ba nuyu di gars yi benn bokkeel. maa ngi am mbégte lool ak kontaan lool lii mooy jàmm. l'islam li ko taajal mooy jàmm. allahumma anta salaam. wa minka salaam. ilayka yahudu salaam. kon maa ngi lay ñëpp gars yi di jàmmal ñëpp. di bala maa pare nag bala maa jeexal ko taw bi mi ngi ñëw gars yi wax dëgg yàlla mi ngi ñëw. waaw taw nag gars yi dañu ko seetlu. yàlla dafay xel di am seetlu xam nga seetlu muy nii. seetlu mooy buy taw damay taw da ngaa fi mu dugg ba seetlu. waaw donc dafa sam salam. dama doon ay gan tedd si mbokk yi. yéen taalib yi. dama doon ay gan ñibbi nañ léegi ay suñu baay. doomi Alaaji Abdoulaye. Abdoulaye Papa Daw. Abdoulaye Sëñ Maay. Abdoulaye Sëñ Maamu Nes. ak suñu Papa Daw. ñoom ñëpp ñu ngi fi woon. léegi lañ ñëw wax ci ay wax yu yéen yoo xam ne bëgg ma koo nekk. waaw baax na. déedéet jarul lumière xam nga tax. yàlla man defe naa guddi pour ngeen noppalu. kon nañu noppalu. waaye yàlla yeneen li paas. déedéet naa ñëw. parce que guddi. waaw ñëw ko tàggu. léegi donc ay gan ñu ngi toog. ay soppi yàlla ñu ngi toog. ay ganu lislam ñu ngi toog. ganu yàlla yaa ngi nii toog. ganu yu daal Muhammad yi ñu ngi nii toog. ganu Seexu Tijaan yi ñu ngi nii toog. ganu Seex Ibrahim yi ñu ngi nii toog. dafay moo xam ne kitaabu laay. yàlla ki ko tëj. ki ko tëj la rab. xaw ma ni la ko mu tëj. waaye bàyyi moom seen tëj bàyyi na sax mu wute. bàyyi mooy dëgg si ci ne ko kitaabu laahi. rijaalu laa. bi wasfi laa. obaydu laa. imaamu taaju ahli laa. wasaaqi sira ahli laa. fa ahli sayfu asaabi. abal abbas sirra laa. فصار الحق رمز الكون فيد الله عين غير عين عينكي غير الله عين الملائكة الله يلا وعين الله بيتا وعين بيشتى فالناس يتبقوا مكان وعين ميكو عين ميكاي ما نجم كان يوم تبيني كذا كون ما شاء الله نيو في Sénégal wala capital Sénégal daal di ci Kaba Sénégal ñu ne tey jii ñu ngi dikk ba Kaolack waaye Sénégal ñu ngi xam lool bëgg ko lool tey dañuy bàyyi mboolem suñu àndandoo yëpp ñëw jaaxal ak ñoom it bu ko ñu ngi toog ñoom ñeenti ñu ko toog te ay jour ñu ngi dikkee ba Kaolack léegi nag gars yi fa la force danañ ñaan ñoom ndam lañ bëgg ndam lañ bëgg ci ñoom dañoo ñëw ñu tuddee IFRA bu Kaolack IFRA sel kon IFRA sel bu Kaolack ñoo ñëw fii ci Ndakaaru Njaay te xam ngeen Dakar nu mu tëddee mooy Njaay Ndakaaru gaynde ñu ngi nii toog ay ñaar sel ngi nii baax ñëw ngeen bokk ñu si àndal ci ñoo ko bokk liñ bëgg ngeen bëgg doon liñ dégg doon ngeen dégg seen xale nga bañ na boobu léegi daa ngi ñuy topp ñu ngi sibbee ba yaa ngi ratat ñu ngi ndokkeel baax sëñ bi seen baax ñu ngi ndokkeel baax ñu ngi ndokkeel ci dëgg yàlla subhanahu wa taala Cheikh Dia dafa wax ne nit mu naan na yàlla ci jëmmam pas ci meloom rek pas ci turam rek pas ci fu rek ci jëmmu nga ne ma bokk yàlla mooy yu daal man may naa ko sama jëmm bàyyi kay yëngatu ku yi di waxu waay
yéen daal Muhammad may naa ko sama jëmm ji may naa ko sama melo yi may naa ko sama tur yi may naa ko sama jëf yi may naa ko sama jeexital yi loolu may saral Mustafa wala fa ñëpp na ay naa bi lii ma doog a bi waaw lii nag bu ngeen koy doog a xam nga waaye bu doon ne maa yàlla waaw gars yi nen su fekkee dafay jël mu jël rek jël nag ndox sa dafa ci biir nen ba ndox sa may ko tuut ah jël ngelaw sa may ko tuut jël pëdd sa mooy sondi may ko tuut jël la weex la may tuut ne ko nag bu wax rek may nen moo tax effectivement tur bi doo mel waaye dafa am li wax kun in ko tuut di wala nen fa tax du xool ni yëndi ko ma nen Muhammadul Mustafa محمود بصر وليس كالبصري شوف يا حكيم ربك محمد بصر وليس كالبصري شوف يا حكيم وربك سمع انا عايز مغني غني على سفيان يجي بوم am ngeen ñi ñu baara ci sëriñ yi wala si lay la moom mu ñëwoon waaye xam nañ jàppee yi maa ngi dem ak yéen seen asal bés na ay bi asal gars yi asal na ko doom la c'est la man lii noonu yi am na kuréel bi ay tuxum ak bi asal yëpp bi indi fi lan mooy lan mooy suru kon ay ni suru yaa ay jar asal suru dafa jege lool comme sama mbokk yi maa ngi nuyu maa ngi leen dokkee maa ngi leen ci kontaan lool di leen bëgg seen mbaax bi nag de bëgg seen mbaax bi ngeen baax nag ngeen wax ko fii nag ñoo am ci baax boobu parce que dëkk bi da baax jigéen bara dëkk ay mandi sëf kii bi yëpp mooy ñëw kër sama yaay rom ngeen ay kër yu bëri rom ngeen néeg yu bëri rom ngeen ay sëriñ su bëri ak yu bëri waaye nag seen kër la sama jaay waaye nag jar na ko jar na ko ndaxte li ngeen déggee bi soo ba léegi xam ngeen ne gis ngeen seen bopp ci mbir gis ngeen seen bopp ci Abdou Thiam li nga wax xam nga yéen yéen a ko si biir xam ngeen ko yéen xam nga wax la Mourou Moussa dina wax léegi ma ne ma dugg arabe français ma ne ma nekkal français ak arabe bàyyi arabe sax loo dem fa ak anglais pour ñoo koy jëlaat sa yaay lépp anglais espagnol lekk naa ko xool yëpp gars yi nag di bëgg yow sa yaay xam nga wax nga sa yaay day yor mbóot mbóot kenn du ko weer xam nga mbóot du mel jàng nañu waxu bàyyi li bàyyi wax ne wéer mbóot yàlla asatu min arab waaye bay naka la bay na léegi nag man de mooy kuy muur la wér leen mbóot ku xam lu loolu xam lu mel mu ngay mel ni espagnol bu dugg fii tey moom rek bu dugg espagnol bi ñu saaga ñu ko wéy ñu wax ñu ko wéy kooku ñu ko wéy mu ngi ñu ngi mbóot waaye ñu koy mbóot bi kon may bàyyi si ma dafa leer day nga bàyyi nag max du bàyyi pour kii ko weer dégg nga sax nag am na fu ñu léegi ci yàlla moom dañ koy def mbaa du baax yow ma tudd nag mooy lan bis bi ñuy weer muur yi yow ma tudd nag ak xayat dañuy def fii ak xayat si wàllu ay bàyyi si la wane ak xayat ko bàyyi la wax man bu ma xëy yàlla bi ak xayat ko bàyyi la wax man soo ko wéetee bàyyi na bi saw mi wa hëddi lam asif wal wasaytu di fa lim yow ma tudd lan ak xayat mooy demal ak xayat na xalaat ba nga xalaat jàll moom maye ma jàppee na xam nga nit du yàlla yàlla du nit ba léegi ana yàlla yàlla xam ma ne nit du yàlla yàlla du nit léegi ana yàlla te ba ne laa ilaha illa lépp effacé gisoo ko yàlla parce que dafa doon yow bay suñu moo tax parce que mësu na ko ba ne laa ilaha illa bàyyi nga sax na moo wax ne raaytu rasulillah ay la ñu يجب في الأمر بنبيه وله إله النبي بلا يسر كل إله رات وابو
yi lay ñaan bokk yi mi la xam te ñu ay na Muhammad bu bëri bu bëri maa ngi doxe daal gën mag di leen ziar baax jàpp ko tan ci loolu la lii mooy sama benn ci kontaan ci baax maa ngi bëgg baax boo leen bëggee benn bi laaj bëgg naa fa boo leen bëggee fukk ma bëgg téeméer su ñuy teg ma ñëw junni su ñuy dund maa yéen nag xamuñu nag dañu leen benn sool yi ana anta wanta anta mu ngi nekk baax ziar naa sëtu baay dem nañ ziar naa aussi njabootu bàyyi des kër yow yàlla yaa ngi toog yooyu def na baax waaw lii la sama soppe la ndeysaan sama soppe Mouhamadou Moustapha Allahu Mawla kii ba baax ndeysaan dama doon xool benn bi temps yi na bal internet dégg muy wax ay wax yu jéggi la mu ne man murid laa waaye Sana Ndiaye lu may wax moom lu dul jaajëf waru yàlla day wax dëgg yàlla war a yoon ndax faylu bii tey bu ngay ñime di ko gisam gis ne dina gisam yaay ma ngi lay bàyyi ni ko réew waaye almasi mu la ko almasi waxtaan bàyyi ko fa doon siir daaru laay fi silli raxati wa hissin wa tanjirin wa bil haqqi ahsanu yàgg sama àll bi nag gën a yàgg dem di wala bi fayaati masi wari daanu wi daanu bii masi maa ngi sake Esa Esa du masi de masala min masay masi dëgg mooy daal waaye su ma di Cheikh Radis fayaati masi wari daanu wi daanu bii diini ila nasibata hunaalika fawza amman faydu laa faydu fa lay mate laa sakka lan tara sa'a basharu mukhanu fa yaktibu Isa laa takunu wilayatun fa yaktibu Isa laa takunu wilayatun waaye dañu mate fa xëy fa yaktibu Isa mooy lu nekk ci baatu xilaaf laa ko bi wilaayatu maa ngi ñëw dugg ci biir way dama wetu roo naa si ñu dugg ci biir bu ma nag gars yi nga doon kii nag yow su ngeen ñëwee waa 10 minutes tam bàyyi ma rek yow yaa baax ci man bàyyi ma rek naa ko wane sama 20 minutes Baik tu. Mau tahu mungkin warga nama ni. Nama lagi ni kau dah nak buat. Warga masuk lah boleh masuk. Baik kan, kami berkata ini. Di kota Truk kita juga sedih sekali. Gaya ini yang main enam. Sebab dia kalau nyufit kan dia yang main enam. Tapi dia salah. Di ben offset tu so. Salah pun fan. soxla ay am njaboot bu barke soxla am mbokk yu rafet te yiw alal yu bëri te barke wala sama sottee ko rek di pàcc pàcc ànd ak daal ànd ak tey jii yàlla mel ni lépp ndax liggéey bu bëri nit ki liggéey bu bëri nit ki bu ne xol mu dal xel mu dal xol yu wér dama ko bëggoon ci xel mu dal xol bu dal xel yu wér bu ma bëggul dund ko tey dund ko sell dund ko neex nga yàlla yooyu ñëpp ñu ngi nekk ba sëriñ bi di defee jigéen ñi di defee góor ñi di wax ak une fois ne waaw Efrasel mu ngi nii ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla may leen ndam te yàlla may leen ndam ak projet may gannaaw loolu na naan ñu ngi dokkee man sant Bara maa ngi baal ñëpp lu ma lay wax jërëjëf lu ma lay wax rek jërëjëf yàlla yàlla fay la ci loolu jokkoon bu baax man yàlla yàlla faral sa bàkkaar yi ngay lay bëri bàkkaar balaa yëpp ay lay gis nga liif rek nit daa koy liif
mooy isaare wahdati llahi subhanahu wa taala lii doo fay ko da nga fay suuf da nga fay ndeyjoor fay tam nag lii mooy lan bàyyi na allah yaa ngi sëñ sama xelal loolu nit la Aliou xam ngeen ko ma yàgg sa biir diw nag xam mooy lii diw nag xam mooy lan doo xam mooy tolo muy nii toog nii toog dëgg yàlla man am na loo xam buy léegi maa ngi dégg sa mbokk am na loo xam buy léegi yàlla bu dégg yàlla dama yónni nit bi bu ma gars yi joxoon bu ñu laajee anama ne anama ana yàlla anama day mën indi jiibu yàlla tarab feeñ gi moo ngi lëpp bàyyi na baax wut naa li xur bin wax katam da yaa ajaban min baati wa wasaaya te bu ay nit du la gisal mbaa nga wane yàlla xaj ko wane loolu noonu asamaan noonu suuf si jant bi wane yàlla nit yaay yàlla bi nga yaakaar noonu du wane yàlla. waaw te yàlla bi ngay wax noonu. billaahi laa ilaaha illa huwa yàlla. yàlla doon ko tuuraat. ki doon ko tuuraat. ba ñëwee ci. ne xam ne ngeen ma ñëw ko demee mën na bi gën séddi. maa ngi ko ci gën si. bi gën séddi xaj ko xam naa. Allahu akbar! Allahu akbar! xam-xamu ne yëpp tegu ci biir da ngay gis pour dëgg la léeg-léeg suñu la rek ñaan ko war a wax mu ne dara cam jërëjëf yàlla fay la ma xam ñëpp kontaan nañ ñi fi ne ñëpp kontaan nañ ci moo dama sama jërëjëf waaye sama gën tamit jël gaay waaye sama gën gaay jërëjëf waaye jërëjëf sama gën gën naa ñu ngi doog yi gaay incha allah maa ko war gaay dama ne nit yàlla yàlla aussi nit waaye war na yàlla ñu ci comme yàlla man ko yàlla léegi nga fa ndax ila yàlla rek xam yàlla yàlla kese mooy xam yàlla tabaay ma ne kenn xamante mooy ci man sa baay tabaay ma ne xalifatullahi fi ard li salika man raqatul faqra li ngi do baay gay na mi lay mën a fi la il faqar na ci lay ci dun baqara banas yëpp lay la bàyyi dem na ba nit alif ko nit laa mu ko nit nit zangal kitab mu jëm yàlla lii la bay tas na wala li mu taxee am na kum dox yu mën a di xëy ni def ko fa duuroon yu mën saw yu mën salaat am na kum dox nit la bàyyi mooy nit la yu mën sax naw bàyyi mooy nit te bàyyi mooy nit ay rafet bàyyi ay nit la doy jama tous yàlla muy alxuraan fa firu ila Allah yàlla moo ko wax daw leen jëm yàlla noo ko defee du dëkk daw leen jëm ci yàlla fa firu ila Allah naari gànnaar yi ñëw ci bàyyi ne ko bàyyi ma la béy ko mu ne ay bi ne gël nañu Allahu akbar yaa ko yàlla subhanahu wa taala laysa ko doon makka foofa maqaam yi mu sëñ ko ne ay na wa kayfa ay na fa firu ila Allah li ñu ay naa leen ko wax lañ ko bàyyi gas borom xam-xam bu yëngu ku sell ko borom di jaw ba nga dëboo koo nga xam ne am nga yëngu borom bëri lay yooyu borom bàkkal ba nga nekk
bay demee bu yaatu gi ba mbayu saaraan yi ba noppi yu guddi yi bu dee tool yaa ngi est-ce que mbay mën na def gis sayira suluki tasbi wuloomu waaye moo mën moo ne mu ne fafilillah mooy firar ila kaamil ngeen daw di wuti man dem wax nga nii lay doon loolu moom xaare nii lay doon du nekk déglu Baye dafa ñëw ne man maay xalifatullah maay ramsul maay ruux jamil xalq te maay aslu wujuda ma de amul lan wujuda lan wujuda du mu xamee amul benn wuju boobu mu ne nga wujudu arwa wujudu ashba wujudu axir c'est aslu bàyyi dana xam soo xamee lii nag lii la wax soo xamee lii nag xalifatullah bii soo ko xam bu gis nga li say raakum raa rabbal bariyat sama yi ne mooy ne wuyu bàyyi bokk ne bàyyi ko wuyu tax am na diri bàyyi ko wax ne falaw bukku maa indi min ilmi yakfuru sira yan sira alan anahu bàyyi ma naa man la ba set moom dëgg asom départ dafa sama diggante bàyyi côté asamaan doon suuf ak jaww yëpp dana ma ba ñoom ñaar wala jiw nag fekk mu saa asamaan sëñ bi ñëw léegi dafa bëri ma lay ko waaye yàlla musul ci lépp bi dana xol ñun ñëw ñu dana xol ku yàlla waaye yàlla machar bi yéen tamit masal bi mu ne dama dem ak waa ne la xam ne ma kul unaas machar ku nekk rek asama machar walaay ba yàlla ñu dal Moussa dafa ne gaa yi xiif mar wala loolu par rapport ak xiif mar ba nga lekk bëgg a naan te bàyyi ma damay yore ka naan xanaa kilo sarak bi bu dee bii Moussa yoo ko kon nag lekk naan ne benn élément la fi dafa bokk gis nga kii lekk yow kii yi yàlla xam nga xamal kan la mooy kii lekk naan ñu ne mooy jàmm yaram bii moom lekk naan waaye am na élément yi ci yaram bi bu lekk du naan am na élément yi ci biir yaram bi bi nga xam ñoom luy lekk luy naan yow li lay yii mooy lekk naan bi ak dem duus ak sow ak sëy moo tax ministre boo bàyyi dama la bàyyi dawal dawlu saa bi yaa ngi kaw ko hubbu de maare yàlla maare yónni ne ko hubbu de am saa ji ay lu siyaare jaaral ko wax jóg si ko wax le sa te mi si ni wuy bàyyi misir ma ne bàyyi ra'aytuka yawmal jam'i abdan mushidan te yow bii bàyyi waxal kunta qabla al-qabli kama kunta qabla al-khalqi ilaa sa'ida wal arsh wal ard wal kursi fa innaka samsul haq fa inna bi'amdillahi samsu saati تعرف الحق وهم لكم تعرفوا في الحق وهم لكم تعرفوا منتهى باي من تعرف في الحق وهم لكم الله اكبر فمسر وطب ابن جوفنين بانمان بيلانبو Ndingeleman ci maari yàlla maari yónni maari yàlla maari yónni maari Cheikh Tidiane dëgg dëgg xam nga xew aqul haqq lii laay xaqi wal xaqu laay léegi dama bàyyi sa demal bàyyi si leen aqul haqq lii laay xaq lii leen haqq wala haqq
man yàlla man yónneen man Seexul Tijaani ndaw mi jaxal ku yéen maa ñoo maani yàlla maani yonent bi maani Seexul Tijaan ndax ñaan kuy mbokk si ba xam tey na xam nga xew maani yàlla maani Seexul Tijaan loolu moom waxtaan dama doon déglu gërëma ñu waxtaan rek waaye léeg-léeg dëgg-dëgg gars yi ñoom ba daal bay wax sa ko tey doy na internet bi wax yi bër na bi lay li lay laaj ñoom bi dëgg ñu benn wax yu wax ne yàlla ci ñu problème yomb na kay yàq yomb na yàq yomb na xam yàlla ba mbéy mun wax furo asnaaw bos naa kon am na yokkale bu ko bu ko jeex boo ko joxee man yàlla moom mooy mun takki alxasan jàpp na mu dem kàddu mu takki yàlla am na tur yoo xam ne nee na yu sedd la nga ma ci oo am yoo xam ne bu dama ci oo wante waaye bu dugal bi may ñoo ko rëy ñoo ko defoon nangam dama dem léegi mën a giraawul na waaw jawaab ay jawaab yeneen bàyyi ñoo koy lekk boo faali min nii buurul maani doona taamuni waataani saataha yasiru sayru abadi maarifi fi bilmaladi الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خلق الخاتم لما سبقنا mooy sunu doom sunu soppee sunu xarit ñu koy waa Gandiol Sow yàlla may na ko ñax
Gannaaw sax mu am ngeen alxames bi ñëw jeudi bi ñëw incha allah rabi kay beneen bi ci dëgg mooy suba am na sama benn soppee bu ñuy wax kàbb baaxul dem ngeen ànd ak daaw da nga defal benn bis fii suba te passé asali kër ma leen def prêt dund neen defee ko ba gis ndax neen ko ba may dégg man maa ngi nekk prêt moom bi ko jox bu yàlla bind man rek léegi nag maa ngi woo ñoom jaay xar xam na boppam borom xar yi ak technicien mag bi dañ maa àbb matériel bi suuf ñoom yéen borom matériel lay wax ñoom xalil ak ñoom kula ak ñoom maga dañ ñëw suba ngeen ànd ak ñoom yóbbu matériel bi branché leen ko wala ñu koy jël ko ñoom toog suñu tegee ba ngoon jot ngeen ay yoon pare ngeen dem branché bu ko defee suuf bu ñëwee dóor ko xam naa kii foofu ñëpp ay ñëw moom xëy na yëpp ah jox ko waat te loolu sa waa ji loo sa war na ci lool soo bëri mooy pël yi su la laaj maa ngi nii maa ngi nii wan baaxul suba yéen ñëpp di gën a am yéen mu xale yi suba incha allah rabi rajo bi fii la xam naa nag dañoo wax ne buñ ci sa rek koy commencé loolu wax ñoom xam nga naa ko Sénégal maa ngi dem ba sax ba ma sëñ waaye nag timis rek. waaw ñun man danaa oote. loolu fa soo man danaa oote. su ma ñëwoo rek ñu leen. waaw loolu gars yi dégg ngeen ñun ñëpp rek ñu.